sa présentation bi matal na kon ni nga koy waxee rek ñu ngi nuyu baay daara yeeg yaay daara yeeg soppe yeeg am li jàmbale yeeg xarit yeeg dëkkandoor yëpp rek mu mel ni kon comme ni mu ko waxee rek dañuy jox Serigne Mouhamad Ndiaye mooy mu wane ma ne macha allah. kon alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah. man de mënoon naa ñàkk di jël kàddu sax ndax dama fee gis samay sëriñ ñoom ñëpp a ngi nii ñu gën maa man li may wax lool wax dëgg yàlla sëriñ Alioune Badara Mbaye nii maa ngi koy door a bàyyi xel bu dee wàllu alquran moom ñun ñëpp mooy suñu sëriñ wax dëgg yàlla moo waroon jël kàddu waaye nag comme que sant nañ ma ko mënuma ci dara xanaa ma nangu rek te bésu alquran moom lépp luñ la ci sas moom boo ko mënul sax jéemal wax dëgg yàlla njàng mi moom taaru na ba fa taaru yem mooy xool jàngu xale yi da ngay rus sax ngay gis ne mbir mi du ci daara ju rëy wala daara ju am ay ndongo wala daara ju bëri alal waaye mbir mi ci qualité la xale yi macha allah seen njàng dafa am qualité da ngay gis ne macha allah seen sëriñ bu mag bi ak sëriñ yu ndaw yi leen jàngal ñëpp sonn nañ ci seen jàng ndax boo xoolee fi ñuy génnee araf yi ak nañuy jëfandikoo melokaanu araf yi ndax araf bu ne daa am melokaan yoo xam ne moom la jagoo ak nañuy daaje ni ñuy yëkkatee ni ñuy wàccee ak ngalaj yeen ciy boole da ngay xam ne ñii jàngantuñu fowluñu wax dëgg yàlla lañ jàng alquran dëgg lii mooy alquran piir moo tax it wax dëgg yàlla xol seet na kontaan nañu lool fi sama yaram gën a dawee sax mooy mbokk moo doon jàng surat naj mi xaw ma nu mu tuddati ak mbokk mi doon jàng afara ayta alladi kafara bi ayatina ci suratu Maryam ni ñu ko doon daajee dafa daw yaram lool wa naj mi ngeen xam ne saar bu rëy la boo xam ne li ci yàlla wax rawatina yonent bi alayhi salaam bañ koy jox julli gi détail yooyu fa la ko yàlla subhanahu wa taala tudd nga xam ne saar la woo xam ne li ko tax a wàcc yéen ñëpp xam ngeen ko mooy wetti gi yenn yéefar yi doon wetti ne alquran yàlla moo ko jox Muhammad muy wax yu ñu koy saboote ci loolu di wax ne Muhammad dof la Muhammad saaxir la njabarkat la ci la yàlla wàccee saar yi mu nekk saar wu wàccee fële ñuy wax mag ba mu des benn aaya mooy alladina yajtanibuna kabaira al ismi wal fawaxisha illa lamam ba mu jeex comme ni ko Qataada waxee ak Ibnu Abbas nee nañu aaya boobu dong moo wàcce Madina waaye ñëpp dëppoo nañ ne saar wi mag kii la ndaxte aaya boobu baadal hijra la wàcce muy saar wu rëy mu jàng ci aaya yu daw yaram wax dëgg yàlla nga xam ne saar bi day saxal tawxiid bi xale yi jàng aaya tawxiid yooyu sama yaram dafa daw mu mel ni alquran tey la wàcc afara'ayta alladi kafara bi ayatina suratu Maryam it ci ko doon jàng fàtte naa turam mais jàng na ko jàng bu neex bu ànd ak tajwid bu wér alquran boo koy jàng na nga ko jàng mu wér même sa baat bu neexul na set mooy yoo mën a def effort boo mën a def pour alquran ji wér jar na ko alquran kenn du ko jàngal ni ko xale yi jàng ni lañ koy jàng lii mooy alquran moo tax seen ji li kenn mënu ko fay wax dëgg yàlla bi mu yëkkatee aaya boobu afara ayta yëg naa ci loo xam ne du ma ko wax kenn sama sëriñ bi toog Ali Badara ak yeneen mbokk yi ñoom ñëpp yëg nañ ci loo xam ne day wane alquran bu wér rek moo am sax te xam ngeen ne aaya bii li ko tax a wàcc ñëpp xam nañ ko mooy kàccoor boobu tudd al-Aas as-Sahmi wala boog al-Aas ibnu Uways as-Sahmi moom moo ameeloon ku ñuy wax Xabbaab bor ci jamonoy jaahiliya bi mu ko amelee bor mu ñëw di ko fayeeku mu ne ko xanaa nga weddi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam nga ñoom saxaaba yi dañoo dëgëroon mu ne ko du ma ko weddi de xanaa nga dee ñu dekkal la yàlla fay la sa jëf mu ne ko damay dee yàlla dekkal ma mu ne ko waaw mu ne ko mu koy mokke di sabote waaw ne ko xanaa su ma yàlla dekkalee yawmal qiyaam foofu danaa fa am ay doom am fa alal fay la di ko sabote yàlla wàcc aaya bi afara'ayta alladi kafara bi ayatina ba aay yi daal di jeex yàlla di ko wan ne yàlla rek moo mën bu fekkee da ngay mokke alquran boo deewee yëg si ci man danaa la wan ne alquran kenn du ko sabote alquran mooy dëgg nañ ci jàpp ku ci jàpp nga ci dëgg ku ci jàppul loo mën a am newoo ci dara ma tëje ko fii mbokk yi ñu jox ñeneen ñi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh